naa si bi nga xam ne am na xel mu rafet xel mu baax am na jikko ju baax te si dara boroomam yaakaar naa ne dana sàmm la muy bind ak la muy wax. يختار من برأ ناجيت جلا ومن وكرمني تكريمات وكل من لخل بيئات رحمن هاب لجميع الخلق رحمة من يغني عني شريما قرآنه قرأ قدوم أتى المصطفى عن كل مفسدات ولترحم الخلقيات من جادهم بدأت يا مالك الملك يا من جلن خوادم إرغام جميع الورى يا هاديا أدام موت ما خدنا القلب من ضرر بجاي أفضل من لله خلجان عمدي وشكري لمن كل به زاد له ردا دون زهد عند سرسال لو سماء وارد وعلم بلا سوات مصدلي من بني ديمان أنصار لله كل الأداب عبار ما هماد من كان وفي عجام من ثار إن الذين إلى صرصار خد عزادوا زيارة الفرخ دارين أو زارا moom la suñu tubaab liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li am lépp mu am ko yonent bi am ko Cheikh la te Pastef tam la sëñ bi woote ñu ci kaw Cheikh Ibrahima Fall li may wax ne Cheikh Ibrahima Fall kenn du tudd sëñ Tuubaa ci dundoo ko te bu dee deret am na ku gën a jege ko kon Pastef mooy tax gën a jege si lam def nag ba am li am nangul sëñ bi bëggul sëñ bi bëgg lu sëñ bi loolu tax mu am loolu mbokk yi ko ci defar xaj na nga danga kaw waaye nag yàlla xam moom kenn ku ne daa am mission bu la jox ak lu la may Sëñ Tuubaa am na mission maanaam Cheikh Ibrahima Fall am na mission mooy ndax su borom bu jëm boo ci woon Cheikh Ibrahima Fall ci Sëñ Tuubaa bu jóge ci famille bu doyadi wala ku ñàkkoon xam-xam ni dañ mën a wax ne ak kii daawul xam-xam rek wala kii daa bëgg woon ci njabootu nangu waaye daa bokkoon ci njaboot yi gënoon a respecté Sénégal bu pare yàlla may ko xam-xam lépp la ñu alxuraan ak diine yëpp te tax koo da biir car moo tax bi mu ñëwee sëñ bi amul benn côté bu ko nit ñi war a mën a attaqué te sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko yàlla def mooy ba mu ko yónnee su ko joxoon xam-xam lu bind dañu daa am xam-xam rek loolu tax muy bind waaye yàlla daa fekk mënta bind mënta xam dara boo xam ne bu alxuraan ñëwee bu ko génnee day xam ne kii kat mënta bind lii waaye su fekkoon ne borom xam-xam ba def fekkoon wàcce ko ci moom kon lay yomb di nga loolu loo tax yàlla programme dafay juste Cheikh Fall ba mu ñëwee moom it mu xam ne moom mission mooy wane kan mooy Serigne Touba bañ mën a jëriñ ci moom loo tax ba mu ñëwee mu bàyyi yëpp ne amul benn soxla loolu Serigne Touba julli sax amul temps ndax Serigne Pierre waaye loolee mu def sëñ bi nag ñun buñ bëggee am ci sëñ bi tam ci moom lay yoree mooy Pastef ko Pastef ko ndax kat
damay faral di wax man leen ñi ngi rawante Serigne Touba ci ñu jiyee sëriñ ci Pastef te loo xam ne ñu ko def te ñu gis sa dara rax ba parce que suñu borom moom moo lu gën a jege sunu yéene moo lu gën a jege suñuy xol lépp lu ñu def te di ko def ci bëgg sëñ bi ak lu mu néew parce que mbooloo mu bari te amul Pastef mbooloo mu néew ca Pastef moo ko gën 1000 fois ndax fu ne dem nañ fa de fu ne jaar nañ fa waaye addi yi jigéen joxe de bari na daayira yoo xam ne si kaar ba sax joxoon ko ñoo leen ëpp 1000 fois kon loolu war na ak Pastef war na ak Pastef te noonu nag mu jaarale bi demoon Pastef gëm naa ci sëriñ bi moom it dañ leen dalal ndax kenn ku ne nag na nga mel rek loolu ngay mérito lii ñu ne ko wane ci Sëriñ Tuubaa moom jiitam moom it dana ko wane ci yéen te loolu man wóor na moom waaw loolu wóor na kon nag ñi ngi sant te di leen gërëm bu baax a baax a baax te gën leen a jàppante rek gën leen a jàppante gën leen liggéey sëriñ bi njëriñ dong lay doon nag njëriñ dong lay doon Sëriñ Tuubaa moom li tax mu neex a liggéey su ma demoon ba nekk ci difficulté boo ko woo moom day daal di ñëw léegi day daal di ñëw léegi te nag ñi Sëriñ Tuubaa jural seen bopp kenn bëgg ci woon a am dara ndax liggéey xam Sëriñ Tuubaa ndax liggéey seen bopp Sëriñ Tuubaa nee nañ di ko Jibril alayhi salaatu wasalaam ñëwee na ko dañ maa yónni na yow kat ku la liggéeyam ku ne dana taxe àdduna ak àllaaxira am may yu bari yu ko Jibril wax sëñ bi ñu ko waxee daa dem taxañal boppam ñu toggal boppam laax lekk sa pour liggéeyal boppam ndax liñ ko wax nag ñun bu ñu yàlla dimbalee ba yàlla def ñu nangoo liggéey Sëriñ Tuubaa loolu ak cant gu rëy la te damay faral wax ne ñun murid ñu war a sant yàlla bu mu bindee doomu aadama yi defuñu ay rab wala mu def na ay garab wala dara daf na def ay nit kon loolu war nañ ci sant yàlla taxaw ne maa yónni yónent yëpp wala benn diine bu ma yónnee woon pour Seydina Mohamed bii wala bala tudd bu yombal xëy na du ma jugé kenn lu ci diine Seydina Mohamed salaam ku mu fekk boobu ku mu fekk nga xam ne nag gaañ nañ ci seen diine ci Seydina Mohamed ñëw loolu ñoom dañ leen jugé moom ci seen diine waaye bu yónent bi ñëwee moom keneen ku jàppat beneen diine lu yónent bi indi boobu yàlla du ko nangu waaye yàlla du tànn nag boo leen waat Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam tànn yàlla la ci Seydina Mohamed Sëriñ Tuubaa moom it li yónnante bi am daa jëm seet la ci gën mu tànn ko te ñun yàlla boole na Sëriñ Tuubaa kon ñu war nañoo santaat suñu bopp ñu tànn ko kon am murit rafetal diineem rafetal fonk yàlla fonk diineem ci nekk ambassadeur Sëriñ Tuubaa ne naa murit fu mu nekk fa ne fu ko xool wala nga gis ko bu ko xeet bu ko doyoo ndax loolu boo ko defee sa communauté ngay doyee di wala Sëriñ Tuubaa la ñu ne kii kat nangam Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa la doy ci ñun Sëriñ Tuubaa defal na loo xam ne war na noo jaram lu ne ba lenn di jóge ci ñun ci lu ñuy wax ñu ñaaw jëme ci moom wala ci ab communauté loolu bu dee war nga ko daw kon nag ñu ngi leen sant di leen gërëm ngeen gi jaar na woon parce que yëfu na macha allah nag si ni say taalibe yi nii beral leen ñaanal leen lépp loo xam ne ni mi ngi seen xol yi te bëgg ko yàlla def ko nam gën a gaaw barke Seex Xaadim barke Seydina salaamaaleykum waaleykum salaam di man Thierno mii ndax dëgg sant na Moustapha seen xaadim mi ci seen Pastef ndax Moustapha ñëpp xam nañ ko moom ci Pastefam ak sëñ bi moom lu sëñ bëgg rek moom loolu bëgg amoo ci benn xaar ma yàlla say xaalis mais gis nga moom lépp ma ko bàyyi tur tey rek la ko def ak lu ñu fi mas a ñëw lu ko mën a fekk day bàyyi yëpp ànd ak sëñ loolu moom mooy Cheikh Fall loolu mooy Cheikh Fall kon moom it ci ku mat a gërëm la ak sëñ Cheikh naa ni bàyyi lépp ci la mu dawala nu tam lu rëy la waaw waaye sëñ Maam Thierno nii moom ñun ñëpp xam nañ ak taalibeem ak Pastef surtout jëmale ci kër sëñ Ba surtout jëmale si Abdou Karim moo sëñ Xaadim donc kon tey bu mënee ànd ak ñoo xam ne dañoo am Pastef ñu nekk ci gannaawam loolu rek liggéey bu Sëñ Tuubaa rek dimbale parce que Sëñ Tuubaa dam du def fenn loo xam ne nii du lu koy yëkkatil wala lu koy gën kon sëñ Maam Thierno ñu lay beral nuyoo ak jant ñaan yàlla
lépp loo ragal yàlla na ko mbokkum tawee bi yëpp ñu gën baax a baax. waaleykum salaam. wax leen li ngeen bëgg ku nekk na waxam. nga bëgg fas ko ci sa xol. sëñ bi ñaan yàlla def tawfeex ak baraka ndax tawfeex ak baraka yëpp a ci nekk. waaye nag li ngeen bëgg kenn ku ne da nga bëgg. sa wér rek sa avancement sa waa njaboot ak yëpp rek ngeen fas seen xol. moom mu ñaan. ak sëñ bi yàgg fi loolu te wér. donc c'est milliardaire boobu. amiin. amiin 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 Mbacke jërëjëf amiin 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 journaliste bi nga xam ne am na xel mu rafet xel mu baax am na jikko ju baax te si dara boroomam yaakaar naa ne dana sàmm la muy bind ak la muy wax